daleen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yëpp tey ëttub yéenekaay yu bëri yee yàbbi jëmale ko ci wàllub élection locale yi nga xam ni moom la ñu dëjmal fi mu toll nii daal waa Benno Bokk Yaakaar suñu defu la nànk seen yaakaar tas-tasar la nar a def yéenekaay bi di Le Quotidien di waxtaanee élection locale yooyu ak ki ñu jël jiital ko ca kanam ca listu Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru Ndiaye Jal Diop di Diouf Sarr ñu yor Les Échos du ñu xamal ne Diouf Sarr daal moo gën a jege njiitu réew mi ndax wóolu gi mu ko wóolu ba nuppi kontaan ci moom tax moom Diouf Sarr mu ngi daagu ni mu ko neexee yéenekaay bi di wax ci liste yi nga xam ni président Macky Sall moom la génnee ngir mën a tànn ñi nga xam ni daal ñoom ñoo war a teewal coalition yi dafa mel ni nag tànneef yooyee dafa indi ay fipp ak ay siisu yu métti ndax ñu bëree bëri dañoo mer ba futtu xoolal Amadou Ba moom dañu ko zappé may ko zéro loolu tax nag mu wal kanam gi ndax dafa indi ab déception wu rëy ca diwaanam ñu xool yéenekaay bi di Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu di ko dëggal ne jamono ji daal fépp dëgg la ñenn ñi def ne dañuy bokk par la force doole mam ginnaaw investiture yi nga xam ne nag teg nañ ko jëmale ko ci élection locale yi jëm ca janvier 2022 ndax ñitte réew mi daal ab casting gu métti la def tànn ñi nga xam ne nag saf nañ ko doy ko sëkk loolee indi frustration ak mbetteel ci ñenn ñi tax ñu jëfru di wax lu leen neex yëral critique yéene kaay gis fa nataal président Macky Sall ñu gis ni daal ab jaasi gu ñu nàmm ba mu ñaw la yore ji góor ñi nga xam ne daal bokkuñ ci gaal gi tax sunu gaal gi yëngu na loolu ci wàllu politique l'info ci xëtam bu njëkk di ko feelu di wax ni daal li nga xam ne njiital réew mi def na ko ci Benno Bokk Yaakaar yëngal na ëttu politique bi tax muy jax-jaxi ci gox yi coow li bari kenn ku nekk di kébetu ndax ñu bari dañoo yaakaaroon tànn leen président ñëw zappe leen may leen zéro yéenekaay bi di laas di waxtaanee tasaaroo bi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ne moom moo raw say matu bu tas tribune di ko dëggal ni mbootaayu tas jamono ji kay bari na loolu lu ci mel ni Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal kenn ku nekk di yëy yàbbi jëmale ko ci sa moroom tax fi mu nekk ni daal mbootaay yépp dañuy waaj a tas ndax ñoo ngi rocceeku kenn par kenn yéenekaay bi ba tey def taxaw seetlu ne fi mu nekk ni daal lii xeeñ neexul dara ci coalition yi nga xam ne nag ay rëkk-rëkk kese moom lañ ci nemmeeku ak ay coow lu bari bés bu nekk rek kenn yeeweeku indi ab noonoo ak siisante jur iñaañante ci seen wàllu woowee ñu xuus jàll xool yéenekaay bi di enquête moom dellu si waat ci investiture Benno Bokk Yaakaar ngir daal di mën a teg loxo Ndakaaru Ndiaye Jal Diop di ñëwaat ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom mooy xaar njiite réew mi di ko dankaafu di ko xamal ni rek lu rëy mu ngi lay xaar ba yeboo fi mu nekk nii nga waajal sa bopp bu baax a baax tàggat yaram la ñuy xool ak sunu làmb ñëw ci cachet yi nga xam ne daal fi mu nekk nii moom moo lëmbe dëkk bi di MMA di cachet boo xam ne nag ay koppar yu bari la ñu lay jox kii di Bombardier moom jot naa ñam ci koppar yooyee Siteu Reug-Reug ak Balboa ñoom ñoo bëgg a mos ci koppar yooyee waaye li wóor ba wóor mooy koppar yooyee daal bari na loolu te bara nga ko mos maa nga ñam ko dinañ la wulli ba nga nooy xibaar yi nag dañ koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Libération mu wax ci mbir mi nga xam ne fi mu nekk nii nag naqari na ñëpp ndax ay magum jëm jàpp ay xale jël leen di leen saax-saaxee di leen def lu leen neex jéggi na dayoo fi mu nekk nii daal pédophile yi bari na ay gune rek la ñuy wër di leen yàq yéenekaay bi dem ba Kër Mbay Fall loqati fa kii di wuyoo ci turub Brice Terre moom nag ab violeur bu mag a mag la ñuy def ay révélation yu rëy ci moom mile nga xam ne nag France la tàmbalee yëfam yi nga xam ne tegginewul dara di jël ay gune di leen tëcc di leen def yëfi saay-saay ñëw Sénégal gii daal di fay làqatu di jël xale ndaw yu jigéen yi daal di leen jël di leen tëcc di leen def naka sudul noonu moom pédophile bi daal ab xale bu jigéen bu amu fukki at ak juróom-ñeent la jël tëj ko ràpp ci ab néeg di ko def ay yëfu saay-saay di ko def ay yëf yoo xam ne nag tegginewul dara ginnaaw bi ñu ko boolee xale jigéen yu mu ko def daal bëri na loolu tax na nag fi mu nekk nii jàpp nañ ko ne ko niip cay Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp bu subaak jàmm incha allah